làmb ja sàjj na te bu làmb sàjjee mbëri ba ci géew ba xew-xew bu mag mu am fa lay amee fa la ci Ngexoox kañ lay doon samedi 22 février 2025 ak lu làmb Ngexoox ñoo ko tëgee tegal fa mbëri 1 million 500 di ñaari catégorie poids lourd 1 million poids léger 500 000 animation bi nañ ci ànd ak Yambeng Loum la voix d'or Yambeng mi nga xam ne bu woyee dafay neex Yambeng mi nga xam ne su woyee amateur yi kontaan Yambeng mi nga xam ne su woyee mbëri jaay comme ci àndal Momo Ngom la digne fils de son père le capitaine des capitaines moom moo borom ambiance moom moo borom bés yu mag ya kon dina neex dina yëngu di wax di ci woo amatrice di ci woo mbëri poids lourd yi ak lu làmb Ngexoox bu nu wootee kon mbëri war nañ mën a wuyu si ndax ñu ngi soqale làmb ak lu làmb Ngexoox bu nu wootee amateur yi mën na wuyu si ndax ñi dekkal làmb ci lañ bokk ak lu làmb Ngexoox kon samedi 22 février ak lu làmb Ngexoox bu wootee na ko ñëpp wuyu si dina neex dina yëngu ndax cosaan dina fa am ambiance dina fa am drapeau bu nag ñu ngi ko tuddee El Hadj Malick Gueye honorable député moom lañ tuddee drapeau bi waaw di ci woo amatrice si ka mbay mbëri ak làmb Ngexoox bu xew leen nag mbëri war nañ ko mën a wuyu si ndax ñu ngi def développement bu am solo ci làmb di jàppale mbëri kon mbëri ñu ngi leen ci woo bu baax a baax amateur yi ñu ngi leen ci woo si ka mbay amatrice tout droit Ngexoox avec ak lu làmb Ngexoox dina neex dina yëngu tey jooju làmb ku ma fa dëgg ne ma masa tout droit Ngexoox dina neex dina yëngu